diggante Balla Gaye ak Boy Niang foofu lay jeexal ak yow combat boobu noo ko gisee ñoom ñaar ñëpp bëri nga ak ñoom. non combat bu neex la parce que ñoom dafa am lu ñu xaw a bokk quoi mooy saaru parax yooyu ñuy def ñoom dañ ko bokk. kenn ku ne dina arranger sa morom. parax ça veut dire que kenn dañuy parax di song wala. dafa am côté boo xam ne ñoom teeyuñu ci quoi exemple. xam nga li ma la wax. waaw kii danaan curuxu kee naan xaw ma lan exemple loolu bu dajee moom xam nga mooy loolu quoi. mais am na ci ñoo xam ne boo teeyee da nga leen di jaaxal. mais ñoom dafa am lu ñu bokk quoi. kan moo avantage kon ñoom ñaar ko avantage. moo xaw ma ko yàlla nañu am jàmm ñoom ñëpp rek. non xam nga leen tafa da nga bëre ak ñoom. bien sûr mais nañu am jàmm rek. kenn jàmm gën a arrangé en tout cas daal bëgguma mu niil bëgguma mu def na nañu taxaw bëre ko ci fulaak fayda kii daan quoi loolu laa leen di ñaan. mu jeex kontaan ci yow. waaw di sant aussi di sant ñëpp képp ku teew fii di wax nañ ma ñaan suma pot fii staff bi ñoom papa Thioune El Hadj Thioune Mbaye Ndewaan ñii ñëpp xam nga ak suma frère yeeg ñëpp famille bii tout maa ngi sant ñëpp daal. ana John. ko le magnifique muy fi waaw kooku sa gaañ la wax dëgg yàlla ñu maa ngi koy nuyu waa marché Sandaga ñoom Mbaye Gambie xam nga ñoom Fall ñoom Daouda Sarr ak Assouma Ndiaye ñoom ñëpp